amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de wax ci dossier bu ñeel nag Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye mu mel ni sax nag mbir mi teg nañu ko ca loxo division des investigations criminelles di DIC ginnaaw tuuma yi nga xam ne nag chroniqueur bu Walf bi teg na ko ci ndoddu moom nag Thérèse Faye Diouf mu mel ni kon xaarul benn yoon rek mbir mi di ko yéexal yóbbu na ko ca kanamu yoon moom nag mu nekkoon fi jëwriñ ca nag jamonoy Macky Sall ba mu yore réew mi moom Cheikh Bara Ndiaye daal di koy rek tuumaal bu ñu sukkandikoo ci suñu nattango yi di waa Libération mu mel ni sax da koo xamal ni nag dafa yore koppar gu bare goo xam ni ci diiru fukki at ak ñaar yi la ko yore ndax nag yorewul woon dara ca jamono yi nga xam ni ca lay doogam commencé mbir mi mu ni kon benn néeg rek la nekkoon ak jëkkëram ji foofe ca Yoof waaye gis na ni rek ba mu nekkee ci nguuru Macky Sall ak léegi mujj na fee doon nag milliardaire mu mel ni kon chroniqueur bi mooy yëkkati kàddu yooyu wax ko ba wax ni sax kon ndaw si la ma ngay tabax këram ci nag xayma boo ko dee xool ay milliards la fa def ci sañuy koppar bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni suñu nattango yi di waa Libération jox nañu ko ñu ñuy xamal itam kon dossier ba teg nañu ko ca loxo yoon bu ko defee mu daal di koy lijjanti. Gouvernement bi itam di wëyal rek lu jëm nag bile yoon ci jafe-jafe yi nga xam ni askan wi ñu ngi koy daal di dund bi nag ñu ngi wax rek lu jëm ci nag garab yi ñi nga xam ni ñu ngi koy daal di rek gor ci àll bi te muy indi ay jafe-jafe rek rawatina ca ña dëkkee ca gox yooyu ca Casamance ak la ko wër ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko ni nag ay matukaay yu war nag waaye itam yu wóor rek la ñuy jël ci mbir mi bu ko defee jafe-jafe yooyu kon ñu mën koo saafara mu bañ a gàllankoor benn yoon askan wa fa rek nekk ginnaaw kàddu yi mu yëkkati moom nag ilimaanu jëwriñ yi daal dinay xamle ni kon jafe-jafe yi dakk na tey jii àll bi kenn dootu ko gorati nañu ko xamee noonu ndax taxaw nañu temb ni kon def matukaay ya ca war ngir mbir mi nag ñu daal di koy dakkal mu ni kon gouvernement bi dana def lépp rek lu warlu ci mbir moomee ginnaaw lu ñeel nag wàllu environnement écologique bi nga xam ni gis nañu nëxës na loolu te itam mu ni kon danañ ca taxaw ndax situation bu doy waar la te itam ca beneen rek conseil des ministres ba ñuy amalaat kon loolu danañ ca ubbi rek ab dossier waxtaan ci ca anam yu mu waree bu ko defee ñu wuti ay pexe ci saafara jafe-jafe yooyu yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ndax dana leen gàllankoor itam ci wàllu koom-koom ak jëm rek ci li nga xam ni moom la ñuy am ginnaaw lu ñeel nag direction bi saytu nag àll bi di eaux et forêt ak li nga xam ne rek moom mooy taxawaay bi ñu am war nañ leen ko jox rek ci anam yu mu waree lépp lu ñu warloo itam ñu jox leen ko ndax nag loolee moo leen di jàppale moom ci ay kàddu yu mu yëkkati woon sax kon jëwriñ ji daal dinay xam ne itam jëwriñ bi ñu dénk wàllu affaires étrangères yi jëm rek ci dem beek dikk bi ci suuf ak ci kaw mu ni liggéey bi nga xam ni teg nañu ko ci dogal yi ñu jëloon nag ginnaaw réunion interministérielle ba ñu amaloon jëm itam ci aji màkk ji waaye itam jëm ci dem beek dikk gi mu ni loolee kon taxaw nañu ci ba lépp dina ñoŋ. État wu Sénégal yamu fa bile yoon daal dinay àddu jëm nag ci wàllu équipement militaire jëm ci agent eaux et forêts yi li nga xam ni moom la ñu rek war a sol jëm nag ci seen équipement yooyu ak tamit ñi nekk ci parcs nationaux yi mu mel ni sax nag ci transaction bi ci wàllu koppar toll na ci 45 milliards ñeent fukk ak juróomi milliards ci suñuy koppar ginnaaw conseil des ministres bi nga xam ne amaloon nañu ko Ousmane Sonko sax àdduna ci loolee mu ni lu nag am solo la te itam lu ñuy xaar la jëm ci mbir mi bu ko defee l'état teg ko ngir nag ñu mën koo ñoŋal ci direction eaux et forêts ak tamit ci li nga xam ne rek moom la ñuy liggéey ci àll bi ndax loolee lu am solo la dina tax tamit seen liggéey dana rek gën a ñoŋ ginnaaw lu jëm ci karange gi ak woto yi nga xam ni danañ koo soxla ak bépp matériel boo xam ni itam aajo woo nañu ko mu jàpp ni mbir moomee kon war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax nag lu am solo la rawatina rek li nga xam ni moom la ñu fiy teg waaye ci mbir mi itam jàpp nañ ci ni nag lu njëkk ci rek nguur gi fi nekkoon Macky Sall jiite woon ko ak ki fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllu alam bi Abdou Karim Sall ak jëwriñ bi nga xam
xam ni moom la ñu dénkoon wàllu budget di Abdoulaye Diallo moom nag Abdoulaye Daouda Diallo ak homme d'affaires bi di Petit Boubé mu mel ni sax nag ay contrat d'armement la ñu signé woon ak état bi ginnaaw contrat yooyu jëm ci wàllu rek trafic maanaam di def loo xam ni kon jaarul yoon loolu tamit mu ni kon danañ ko auditer bu baax a baax saytu ko topp ko ba xam lan moo ko waraloon ak lan moo waral kon ñu daal doon def rek loolee tey ñaaw na rafetul benn yoon mu mel ni sax loolee kon tukkee na démb ca conseil des ministres ba ñu amaloon. ci assemblée nationale la ñuy dem mbokk yi muy ca pencum ndaw réew mi nga xam ni foofee la ñuy nasee ak i nocce lépp loo xam ni rek danañ ko teg kon ci biir réew mi mu mel ni sax nag honorable député Amy Ndiaye Gniby moom yëngatu na ci mbir mi ginnaaw bi ñu ko gëjee dégg mu wax nag waaye tey jii la mu wax bokk na ci rek ni dana rek déposer lu ñeel kon proposition jëm ci loi criminalisant l'homosexualité maanaam kon rek dana teg ab loi boo xam ni kon dana ca rek wax ngir bu ko defee ñu daal di rek dàq lu jëm ci wàllu mbirum góor jigéen fii ci réew mi kenn dootu ko waxat ci am loi boo xam ni kon dañu koy rek voté ba bu ko defee mbiru góor jigéen boobee kon nekkatul la ñuy waxtaane ci biir réew mi nekkatul itam la ñuy rek wax ni dañu koy toléré fii ci Sénégal mu ni kon loolee ci assemblée nationale la koy tegee kon mu ni dana ko rek xeex taxawal ba rek mbir mi ñu daal di koy criminaliser kon kenn du waxati lu jëm ci wàllu mbir moomee fii ci Sénégal.